xaw ma ne liggéey bi ñu la mel de waaye bi ma séenee seen dikkin bi rek. laa ne lii moom nañ ko jëf ci. alhamdulilah waaye fan ngeen xam ne. benn sëkk wax naa leen bu kon. alhamdulilah rabbil alamin. tubaarkalla yëpp ci la boole. waaw bu mujj bi waaw. ñu noonu boobu loolu mu def xarum na loolu ñu mot daal boobu suñ jiit waaw ana fekk yu bari waaw ma ne ana fekk yu bari yi waaw ñu ngi koy nag waaye boo gënoo du borom dig faram ka def mo seexal bi jaxal bi am bi yow naa ko indi tey boo ko bindal bara ci xam nañ noonu toll waaw ok am na kay yëpp xasi doon mu am ci kay waaw am na alxuraan waaw kay ko wax dañoo am xas li kenn dañoo sànni la ko soxna see indi li may gëtti waaw def li waaw am na istikki am daan bëri alxuraan mais lii moom ok bu soobee yàlla mag waaw fële ñu waajal ko alxuraan bi duma ko doy de waaye am naa ko di fi moo barke bi yëpp loolu de damaa rëcc moom toor kala lii du kii du ko tuutal